Hey Carola. Maneen ko may simine bi. Bu la yalla mayon nga man ko ñaar rak rek nga def ko nafi. Te yalla tax. Premier rak nga def Fatia 41 falaxi. Deuxième rak Fatia 41 nasi. Xam nga 82 lay non 41. So toge jang Fatia ben non def 18 fois falaxi ak nasi bolé ko. Bon te nga ñaan suñu borom rew mi wotuki na am alal. Dama taxaw mun ma am dom na am. Dama nek jafé jafé sama digënté ak bour walu kasso walu kayit dama ko yalla may deng ko ak ay khat khati ak nga bëgg mu dañ so défé julli bi ñaan suñu borom da koy am ni ma lay waxé ni amna fi ni ko xandi dembul am dom mi am rew dem dafa tuwabi ko mëno am dom inshallah mu joggé sénégal ñu ko do am dom dem fa tuwabi ni ko do am dom seen hôpital man ko la ko def fi ni dembul la won ni amna dom ñaanal inshallah da ko def ko rek mu def ko yalla def ci suto alhamdullilah hein xamna ci keneen ko xamanteni simine bi ni seen green carte la xom ñom ñoko xam lu mu doon wonañ ko ba jox ko takkan yu dul jeex bari na nak dama ci genn rek ñaar yoy moy julli bi ma wax ni mayna ko cadeau di ñaan suñu xarit yi kep ko am problème nang ko def nga ñaan suñu borom boko defé li nga bëgg yalla da la koy may wa nga ñaan ci na guddu fan boko la ci lool li la jax nak moy bu lek ñam bu forox bu lek yap bu ñurut hmm bu lek lu primé soné sa bo gëmé to na nga nelaw bo xifé na nga lek té bu rek bo nopi continuer di lekat bu togn mukk lopp doolé so défé yi di nga mucc ci li réé té man nga guddu fan inshallah aziz amna salatin bi ñeñal rabbana ighfir lana sunubana wa kafir ana sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar bi jay habdik wa nabik wa rasulik nabiy wa alihi wa sallam di waxit nak astaghfirullah ibn digle na ñepp jogat ci 3 premier jour yi 1947 fois astaghfirullah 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 so passé nak bala aljume ñew ci na ñepp def salatu nabi 12000 fois ñaan yalla liñ bëgg sallallahu alaihi 12000 fois inshallah ma xol digle won na ko be am ñuko defoon keene ma sama doom yépp yalla dogal amandon nañ borom kër am ci ño xam ñi ñu ngi paris ñi ñu ngi amerique ñi ñu ngi espagne neena yalla may dogal amna kayit duñ ko defé inshallah amna ci ko xamanté dafa waxon ni man tok na at sama ko walal bi lay julli waye moko defé yalla waccé ma ngi ci souf ma ngi dox sama soxla yu mel non amna réaction yu ci am bu baax nañ ko def té gëm ko tañaan yalla té ñaan yalla jéggal leen té jéggal nu bi jay seyna mu tassallahu alayhi wa sallam amin ya rab ci re jëf kan merci